asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen xibaaru météo li ci gën a fës nag doon gannax gu kawe goo xam dana weesu 2 mètre ak genn wàll ci waaxu Sénégal yi rawatina nag ci Grande Côte bi maanaam boori Ndar jàpp Ndakaaru waaye tamit Petite Côte Mbour jëm ba boori Île Sine Saloum ca biir géej nag ca côtu Casamance yi gannax googee dana tàmbali nag ëllëg ci àllarba bi bu 6 heures ci suba jotee dana fi desandi nag ba ci àjjuma ci guddi jëm bërsetu gaaw mbokk yi nag ñu ñaan leen ngeen bàyyi xel xibaar yu ni mel ngir mën a aar seen bopp ak seen i jumtukaay gannaaw xibaaru géej gi ñu jëm ci jéeri ji rawatina nag ci ñu asamaan sile dana ami niir yoo xamee niir yu kawe la doon yu jugee ci boori géej gi jëm nag ca biir dëkk bi rawatina nag ca boori bëj gànnaar jëm boori Mauritanie mbokk yi bu ñu xoolee ci guddik tey gile niir yooyu la ñuy settu ba léegi ci gox yu bëri ci réew mi rawatina boori bëj Saalum diggu réew mi ba boori bëj gànnaar li ci gën a fës nag ci guddik tey gile muy température yi nga xam ne dana dal bu baax seddaay bi dana fi desandi fukki degré ak juróom benn la ñuy séntu ca boori Kolda muy température bi fi gën a néew li des ci dëkk bi daanaka température yi dana dalee ci fukki degré ak juróom ñaar ba fukki degré ak juróom ñett ci gox yu bëri ci réew mi rawatina boori bëj gànnaar diggu réew mi ak boori Casamance température yi gën a kawe nag dinañ ko séntu ca Ndakaaru ñaar fukki degré ak ñaar ca boori Kaolack waaye tamit ñaar fukki degré ak benn mbokk yi la ñuy séntu ca boori Kédougou ëllëg ci àllarba bi diggu bëccëg gi asamaan si dana ami niir waaye jant bi moo fi gën a fës mbokk yi rawatina nag ci boori penku réew mi foofee la température yi di gën a kawe fanweeri degré ak juróom ñeent la ñuy séntu muy température bi gën a kawe ñu ngi koy xaarandi ca boori Matam Bakel waaye tamit ca Tambacounda diggu dëkk bi jàpp bëj Saalum ak bëj gànnaar foofee température yi dana dalee ci fanweeri degré ak ñeent jëm ba fanweeri degré ak juróom-ñett Ndakaaru nag ni ngeen ko seetloo fan yi yëpp ñaar fukki degré ak juróom-ñett lañ fay séntu ci daanaka diggu bëccëg gi muy température boo xam dana dal lool li ko waral nag muy ngelaw li nga xam ne mooy jógee ci géej muy ay alizé maritime moo fiy desandil nag daanaka tàng bu ni mel maanaam du tàng lool ca Ndakaaru waaye tamit du ko tax a sedd lool mbokk yi ci tënk rek danañ wëy di nemmeeku seddaay ci gox yu bëri ci réew mi rawatina nag boori bëj Saalum ca Kolda foofee ñu ngi fay séntu fukki degré ak juróom benn muy température bi gën a néew ci guddi tey gi la jëm nag ba ëllëg ci suba mu nee ba ci diggu bëccëg gi tàngaay bi nag moo fi gën a fës mbokk yi di jeexalee xibaar yi rek ñëwaat ci gannax gu kawe goo xam ne ñu ngi koy séntu ca côte Sénégal gi Grande Côte jàpp Petite Côte waaye tamit ci large bi maanaam biir géej ca côte Casamance yi di leen ñaan nag ngeen bàyyi ko xel ngir mën a aar seen bopp ak seen i jumtukaay lii moo doon xibaar yi mbokk yi jox leen dig daje ëllëg ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf